أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد بسم الإله وهو رحمن وهو رحيم أن خاد للأمان الحمد لله على الكتاب مع صفيح المصحب العتاب سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته وصورا ثم صلاة الله وسلامه على الذي من له الأغلام jërëjëfati borom Touba mbégte ak bànneex la ñuy am saa su nekk tey nag di jouru màggal Touba ñu fekk si ki nga xamante ni mooy Pape borom Ndakaaru Pape borom marché Dior Pape téer bi nga xamante ni moo dàq ñëw si Sénégal loolu la ñëpp wax Pape maa ngi lay nuyu di la siyaar. Amina ñu ngi lay fay di la kontaanee. di kontaan bu baax a baax lii moom kontaan mënul passé lii du talu bisu màggalu Touba Amina bàyyi yëpp ñëw si gisee Couture. yaa ko jar loolu moom mbégte la. mbégte la kontaan nañ bu baax a baax. mais naka màggal gi tey di jouru màggal ñu gis gan yi. waaye nga teral depuis boobu ba tey nga nekk Ndakaaru jóge fa ñëw na ko dundee. waaw mais Amina kontaan rek màggalu Touba ñun mooy suñu feet. màggalu Touba moom lañ am ci feet bu mag su ñëwee rek dañ koy jaayante comme ni Serigne Touba waxoon rek. nee na màggalu Touba moom gënaar ba si gileem waaw kon lépp luñ ci def rek dañ ciy sant yàlla bu baax di ci sant la Serigne Touba ndax bis bi ñuy kat dane moom nañ ko ci sant la yàlla kon lépp luñ ci def rek moom lañ ciy sant la yàlla yàlla na yàlla nangu lépp rek ci barke yonent bi amin loolu am na solo dañ doon nuyoo si màggal ndax ku ne màggal da nga ko tijjee macha allah mais Pape ñu gis la nga nekk Dakar nekk li nga xamante ni mooy ñaw téer nga xamante ni mën naa ne métti na méttiwul Pape buñ la bëggoon a xam kañ nga dugg si li nga xamante ni mooy métti bi lan nga ñuy wax. waaw mais loolu amee naa contentement mënu ko passé li ma laaj nii waaw kontaan naa si trop métier bi léegi ma xaw si yàgg nag waaw léegi ma xaw si yàgg boobu ba léegi maa ngi nekk Ndakaaru rek di ko jaayante mais Mbacke nag laa jàngee ñaw. Mbacke nga jàngee ñaw waaw Mbacke laa jàngee ñaw si ki ñuy wax Baba si sama nijaay si moom laa jàngee ñaw. mi ngi fi wala nekku fi. waaw moom mi ngi fi mais pour l'instant nag doom ji moo yor atelier bi Pape. moom tamit Pape la tudd. waaw moom moo ma formé mais maa formé doomam. yaa formé moo la formé nga formé doomam ma formé doomam ci biir atelier bi. mais yow mi formé ak yow mi formé doomam kan moo gën a aay. waaw mais ñun ñaar ñëpp aay ñun ñaar ñëpp aay mais jamono ji Pape am na kuy gën a aay. mais problème la nekk mooy man jamono ji yaakaar naa ne ñaw bi awma si nawle waaw jamono ji ñaw bi fi mu toll nii awma si nawle. dégg nga lii Pape dafa audacieux man moo tax ma bëgg ko. mais loolu la yàlla dogal. waaw loolu la yàlla dogal. waaw amoo si nawle foo ko teg foo ko teg fi ñu toll nii. foo teg ne amoo nawle. waaw dama xam ne ñaw bi dama ko tarbiyu def ci li ma ci war a def. jàng ko ni ma ko war a jàngee. ndeysaan ba am ci li ma si am. ndeysaan waaw moo tax ma xam ne jamono ji fi ma toll nii si jamono ji no awma si nawle si ñaw bi. kon képp kuy tëyeer daal yaay seen baay. non bañ ak nangoo fi ne rek. déedéet kay teel a nangu de noppali dóor. déggal lii. ak wóolu boppam. soo bañee jooy. da ngay bay di tooñ ku la mën. waaw noonu la demee. dëgg la de mais coolee fi nekk rek mais ku wét xam nga ki la mën. mais mu mel ne marché Dior fa nga nekk di ñaw. mu mel ne gis nañ nit ñi ni ñu doxee ak yow ak ni ñu la fonki ak fu ñu la teg nan la doxee ak ñoom seen diggante. waaw dëgg la marché Dior moom booy xool da nga naan Pape ñëpp ko bëgg parce que ki ci gën a nekk ndaw ba ki ci gën a nekk mag bañ ko sax su ma toogee 2 jours su ma ñëwlee dañ may woo téléphone gisee si la moo la ne fan nga nag fan moo la téye ma leen non maa ngi si jàmm rek amaana nag jàmm ji ma séq ak ñoom la jox leen cër bi ñu delloo ma ko comme li may wax rek ñun ay àll di Serigne Touba lañ fu ñu dem dañ fay mën a nekk waaw fu ñu dem rek dañ fay mën a nekk ndaxte ku si nekk dinañ la jox sa wàccuwaay jox la cër bi nga moom te fu ñu la fekk danañ la warmaal waaw xam naa nag loolu moo ko waral rek waaw mais Pape moom nit bu ñàkk solo la nit bu ñàkk solo la ndeysaan mais li nga xamante ni mooy métier bi ba nga si duggee nga ne yàgg na yàggul mais yan jafe-jafe nga si jànkonteel. waaw métier bi nag dafa xaw a compliqué soxna Ami comme nan. waaw compliqué na ci façon yëpp métier bi moom dafa compliqué si naka ci compliqué na si ñaw bi compliqué na si nit ñi ngay fréquenté ak ñi ñëw si yow xam nga ñaw boo si neexee façon nit bu neexee ñëw si yow ku ne ngay jëflanteeg waaw des fois nga jëflanteeg sax xaw koo yeex koo ñawal sax lu ne ngay dégg mais nag da ngay muñ rek xam ne yaa di si liggéey bi te àdduna moom kon yow kon bokk nga si téer yi ñuy dépassé. non man kay lu ne lañ may yegg waaye nag comme lan xam nga xale yi dañoo mën a tooñ ñoom lu leen neex la ñuy wax
surtout suñu yeexee jot seen yére moom non lu ne lañ lay wax mais nag suñu paree rek alhamdulilah quoi yàlla may nañ si loo xamante ne ni moom luñ lay yeex a jox sa yére buñ la ko joxee li la naqari woon lépp di nga ko fàtte waaw te loolu moom importance bi quoi li ma gis daal mooy saa yu tee yére jàmbur si sama côté man su ma la taatalee tamit su ma la ko fexee jël sama temps ba ñawal la di nga kontaan ba fàtte li la naqari woon loolu nag sant yàlla la quoi dëgg la loolu am na solo mais bi nga si duggee ba tey est-ce que am nga loo xamante ni neex na la si trop ñaw bi waaw bi ma si duggee moom am naa ci lu ma neex mooy lan ndaxte bi ma tàmbalee loolu sax depuis bi may jàng ñaw nga xamante ne ni bi ma njëkkee ñawal sama yaay yére rek maanaam dama kontaan ba nga xamante ne ni kontaan maa kon bi nga njëkkee ñaw sa yaay nga njëkk ñawal waaw bi may tàmbalee dagg ñaw sama yaay laa njëkk a ñawal grand boobu ndeysaan mu ñëw kontaan ñaanal ma ndeysaan waaye ba loolu noonu image boobu noonu yàgg na mais ba léegi day nekk sama xel ndeysaan mais ana mère bi mère mi ngi woon ci biir léegi nii sax mi ngi woon ci biir léegi nii léegi bi nga ko ñawalee waaw mu kontaan daal di ñaan xam nga rek mooy loolu noonu ñaan yooyu nag alhamdulilah mi ngi ñëw moo la topp waaw mi ngi sant yàlla bu baax a baax loolu la si gën a neex waaw moom si gën a neex si ñëw bi wax dëgg fa yàlla te loolu yàgg na mais duma ko fàtte bu may jàng ñëw la ndeysaan mu ñaanal la mu ñaanal ma ñaan googu mu mel ne topp na la tey macha allah ndax tey marché Dior foo taxaw ne Pape ñu yóbbu la place am foo taxaw ne Pape laa soxla ñu yóbbu la fa te buñ la fay yóbbu tamit dañuy wax si yow wax joo xamante ni wax ju rafet la man moom xam naa ci dara mais ñu ñëwaat fii Touba naka nga def ak say dëkkandoo ak say mbokk waaw mais comme li may wax rek dëkkandoo yi moom nit koo xamul noo koy def nam la defa tax te yaakaar naa ne garab moom bu la sutul mënu la may kër te dëkkandoo yi nekkee na ma nekk ñoom nekkin boo xamante ne nii xam naa ne ñoom man maa leen sonal waaye ñoom sonaluñ ma ndax seen sama jëmm moo leen gënal seen jëmm te ku ma ci seen da ngay bàyyi la nga naan def lépp ñëw jox ma cër bi jox ma worma bi gëñaa laa gis waaye muy mag muy ndaw loolu moom du sama jëmm ji ndax ma nit bu xeebu laa rek waaw nekk taalibe nekk ndongo ñoom ñoo baax seen baax rek oyof bëggal ma seen bopp doomu aadama nag li nit ki gis si yow ba bëgg la moom rek moo ko xam dëgg la loolu la rek mais ñu gis tey màggal Serigne Touba gi seen façon dressage ni ngeen ko dressé gis li ngeen xeetu ñam bu nekk ñu gis ko ci Pape ñu bëggoon a xam da ngeen di def bëccëg da ngeen a yor daayra wala nan la demee noonu parce que li may gis tey dafa garaaw waaw mais nag ñun nag moom yoruñu bëccëg yoruñu daayra ay ndaw lañ yoo xamante ni ay jullit lañ nekk ay taalibi Serigne Touba jeex ci Serigne Touba nag waaw ñun moom bañaa ko ba dama koy wax sax dama naa ñun ay tabaski yooyu di suñu événement ñun màggal la ñam ci loo xam ne bu ñëwee dañuy xëpp suñu bopp li ñu yor lépp dañ ko siy def waaw ku si mel ni boo limee rek da ngay juum buub mooy grand bi Demba moo si tege moo nekk noonu sa ginnaaw. mooy borom xasida yu neex yi waaw mooy borom xasida yu neex yi mëni sa bois bi. macha allah ak Ibra ay ñoom Pape Koumé. waaw ñoom ñëpp si gaale bi lañ nekk ay nit ñu baax lañ. mais naka ngeen organisé ba mu demee nii ak hôtesse yi ak xeetu ñam yi nan ngeen organisé woon nu mu demee noonu. loolu moom boos moo ko créé quoi Demba xam nga moom moo fi nekk man maa ngi fee. moom moo créé lii moom mooy gérer lu bari leen daal laa si am jaas lii la ñuy def programme bi nii lay demee. waaw affaire yi mooy loolu xam nga nit moom bu leen yàlla boolee ñoom ñu nekk benn rek. pour luñ song dañ koy mën a daan quoi. loolu mooy problème bi amul kii way def wala kii way def bu kenn dirigé rek dañaan loolu baax na la ko def. loolu moo waral tey luñ song rek yàlla may ñu si ndam quoi. waa koñ bi la waa quartier bi la wala nan la demee ni ma fi gis tey. waaw mais fii ay gan yu ñëw ak waa koñ bee gis nga waa koñ bi sax dañoo mujj ñëw. waaw loolu moom yàlla dogal na ko. kër gi moom yàlla def na fi loolu même bu dara amul sax tout le temps nit ñi dañuy ñëw di fréquenter di waxtaan si. parce que kër bu Baye Fall la. waaw kër bu Baye Fall la. macha allah kër bu Baye Fall la ñi fi nekk ay Baye Fall lañ. moom loolu la demee. màggal ak ñàkk màggal nii la day xumb. chaque instant nit ñaa ngi fi quoi dañuy toog waxtaan. si kanam ni sax gars yi dañuy teg ataaya ji ak café gi. waaw moom loolu. lépp di baax. waaw lépp di normal daal lépp di normal. mais Pape màggalu Touba bu ñëwee yow lan nga yëg. waaw màggalu Touba moom soxna yi dañ ci yëg lu doy waar ndax maanaam comme li ñuy wax rek ñun màggalu Touba lañ am mooy suñ fête bi gën a rëy ñun mooy màggalu Touba te dañ ci bëgg di jaayante def ci luñ mën ak luñ mënul ndax maanaam Serigne Touba jaral nañu lu ne. ñun amuñu ko dul moom bëgguñu ko dul moom. ay jaamu yàlla lañ nag mais nag Serigne Touba ñun. dafa am fuñ ko teg ndax fi ñu teg suñ borom foofu lañ ko teg. ndax moom daf ne bis bii nii bëggu si dara santale leen ma ci yàlla rek. yàlla nag moom ku la koy santaloo moom ku la bëgg la rek. dëgg la. ku la waxul kaay sant ma. santal kii santale leen ma yàlla. mais kooku kay dalaate ci yoon. waaw loolu la rek. dëgg la mais màggal gi bu ñëwee Pape naka lay def boppam nan lay mel si yan àll lay nekk. waaw Pape nag moom xam nga dafa nekk nit boo xam ne moom Baye Fall la moom bu màggal xewee ak bu màggal xewee yëpp màggal mais bu bàyyi màggal ñëwee nag moom day nekk beneen niveau lay nekk daal. niveau bi ngay nekk laa bëgg a xam. niveau bu moom niveau bi ngay toll mooy bu yéemee rek
comme di sant sëñ bi jeex ci sëñ bi comme nag comme ni mu fekkee nii di xidma berne waaw di xidma waaw loolu daal lañ koy jaayantee ba màggal gi jàll ndeysaan waaw comme yow ni nga koy defee rek nekk ci waar yi mooy loolu noonu ndeysaan waaw di teral nit ñi dëgg la waaw loolu rek dañ koy jàppoo daal mais Pape ñu gis ren màggal gi tendance bi mode bi nga xamante ni mooy niti réseaux sociaux loolu lan nga si jàngat en tant que yow mi nga xamante ni Touba nga dëkk nga xamante ni du mën a niti réseaux sociaux yi nga mais am nga loo xam parce que yaa ngi suivre actualité tey duñ ñëw fii ba ñibbi te duñ la laaj naka nga gisee diggante nga xamante ni mooy niti réseaux sociaux yi seen defante si màggal gi en tant que nitu Touba yow loolu noo ko jàngatee non man nag jàpp naa ne yenn yi war a mën a ñàkk si màggal bi ndax comprendre nga yenn yi tamit màggal bi am na si yoo xamante ne ni bu yàggee sax day am lu muy nuru te am na loo xamante ne ni tamit yaakaar naa ne daray àdduna jaru ko quoi. forkoloo bi dafa bari de trop. waaw tànnaa sant bi xam nga defante yenn yeeg. waaw ku si nekk mën nga def li ngay def jaayante ko mais réseaux sociaux yi dafa ëpp quoi ni ko si nit ñi dugalee. defante bi waaw mën nañ ko wàññi nag mën nañ ko wàññi bu baax a baax a baax du tere tamit sa màggal dina neex. nit ñi dinañ ñëw di nga toppatoo say gan def li nga war a def mais yenn yi bu ëppee rek day am lu mu nuru quoi. loolu mais est-ce que sëriñ bi loolu la diglee mooy ñu defante si màggal gi est-ce que sëriñ bi loolu la diglee. non sëñ bi diglewul loolu bañ na ko ba sax safari rek sëñ moo tax àlal wax wàññi leen safari déjà kooku moom mi ngi yar nit ñi mais nit ñi ñoo bëggul a dégg c'est-à-dire ni ñoo naqaree jëflanteel ndax da ngay maanaam da nga leen di waxee ni ñu yóbboo na le loolu mooy problème bi mais ki dem ba naan la safari wàññi leen ko wax ma ne boo ñëwee ba Touba li ngay def war nga ko mën a def ci fair play pas réseaux sociaux yi loolu amul njëriñ tamit mais tey boo amoon loo leen di conseil ñoom lan lay doon waaw mais ñoom li ma leen di conseil mooy ñu xool li ñuy def bu baax rek ndaxte tey Serigne Touba ànd ak kuy puukareewu ndax maanaam moom bi mu demee ba am li mu am bu doon puukareewu rek bi mu dikki see leen naan sant leen ba yàlla wala dara mais moom demam gi la sant wax la nañ ma ko santal yàlla kon am na si loo xamante ni boo koy def xoolal ci ki nga koy defal moom doxul si daray puukareewu te léppam doxoo jaamu yàlla ba mu jeex waaw kon ñun tamit dañu ay ndaw lañ dañu war a xool ci loolu ñi nga xamante ne nii nag ñoom si réseaux sociaux lañ neex def seen affaire seen vie la rek ak ay bëgg ay vie quoi mais màggal gi nit def na ci sax milliard te taxul mu wane ko te kenn xamu ko quoi kon am na si loo xam ne boo ko defee rek mën nga ko yemale fi nga koy yemale bàyyi loolu dugal kii ko am na si ñoo xam ne nag ay vie la rek lañ bëgg ay vie nag moom boo ko bëggee ay vie moo la ñor ñun nag sëñ bi moo ñu ñor ay vie ñor ku nekk ak la ñor ñun sëñ bi moo ñu ñor waaw ñun tàmbali sëñ bi jeex si sëñ bi waaw jeex na taal ndeysaan am na solo lool loolu rek dégg ok waaw mais tàmbalee ci sëñ bi ndeysaan am na solo lool Pape am na solo waxtaan bi am na solo tey boo amul looy tàggatoo lan lay doon waaw mooy di ñaan yàlla rek xéwal yu yokk si ñëpp ñu tee koy at yu bare bari waaw yàlla guddal fanu kilifa yi fi nekk ñi nga xam tamit yàlla jël na seen bakkan suuf seen kaw foofu nekk seen këru noflaay ndax tamit àdduna nii la rek demal maa ngi ñëw la gën a bees li rek moo fi ne mais gën a métti li amul kon tamit ñi nga xam ne ñoom dañu jiitu ñu ñu fi des nañ leen faral di leen ñaanal te ñi nga xam ne des nañ fi tamit yàlla guddal seenu fan ci barke yonent bi waaye tamit di la sant yow bu baax a wax Amina di la gërëm yow moom li may wax rek mënu ma wax ci yow ndax yàlla moom boole yow nga nekk nit bu baax bu bëgg nit waaw nekk nag alama Serigne Saliou waaw te loolu nga ma jàppee man xam naa ne mooy loolu noonu yàlla baax na yàlla yàggal taxawaay bi ñu tee koy at yu bari ba ku si nekk li nga yéene sa morom nga defal ko si barke yonent bi te yàlla mën na ko yàlla def waaw mais kontaan nañ ci yow trop en tout cas man bëgg naa si yow kontaan naa si yow bu baax a baax ndax nit ku baax nga nit ku ñàkk ki ñaan nga programme bu ma am yéen a ngi doon dégg ma naan Pape kii mooy Pape moom laa seesi tey si màggal Touba bi ndax jaadu na woon ma dalal ko jaadu na woon ma fekk si ko kon nag buñ ñëwee dafa moom interview c'est normal bëgg naa si te kontaan naa si bu baax a baax en tout cas li may tuub mooy tardé bi parce que ku nekk xam na ne tardé naa leen tey maa ngi siy tuub bu baax di si tuubal waa kër gi bu baax a baax di la kontaaneel di la wax ne fi nga teg sa tànk foofu rek la ndax fii nii